taalif itam ci tariqa tijaani bi mu njiit bi mu nekk njiit mu taalif ci itam ifhamul munkir yooyu ci yu mu mujj taalif la ci àdduna jullit alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mumidina bi wujudil badri bil qadami mu ne alhamdulillahi cant ñeel na yàlla dil ijaadi kay boroomu amal masdaru awjada iwjaadan moo doon cosaan ay waaw sukkoon ci gannaaw kasra ñu soppi ko yaa mooy ijaad wal qidami kay boroomu jëkk goo xam ne tàmbalewul fenn mu mi dinaa kay aji tëbb sunu bi wujudil badri ci amul weer yonent la tudd wal qadami kay boroomu jiitu saabiqa alqadamu saabiqa maanaa al qadam jooju mooy ak jiitu taqdim saabiqatu wa taqdim suma salaatu garaaw ga yërmande yàlla ju ànd ak màggal tasma musallam te foofu boo xam ne dana kawe ala miskin ci misk xet bu neex borom sa doogu neex xet boobu misk cosaanam xam ngeen ne deretu yenn ci riba yi ñu def xasaalul misk foofu la misk ci cosaan bu jëkk boobu foofu lay jóge waran bi itam maanaa ci borom xet yu neex dëkk rand dégg nga miskin warandin xeetu dëkk la loolu salaam googu ne moo dàq xeet loolu alazim fadli yàlla ne ci borom ngëneel la wal qadami te di borom sharaf di fàttali qadam boobu bi maana sharaf wa alihi te kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla na nekk ci ñooñam alu nabiyu bu fekkee ni ci wàllu sharia mooy ñi nga xam ne sharia dafa tere ci ñuy lekk ay sarax ñu di leen sarax asaka duñ leen ko jox kooku mooy al muminuuna min bani hashim qiila wal muttalib bani muttalib axi hashim ibne adnaan ñooñu seen famille kon ñoo di alu nabi ñi ci gëm muminuuna rek la wax na ñi ci gëm al muhtadina ña di way gindeeku alxiirati ña di ay tànneef alkurama ña di way tedd al mutami sirati al muxtaari ña di way roy ci ay defini yonent beeki waxinam siira mooy defini yonent alayhi salaatu wassalaam ak waxinam ni mu jaare woon ndax siiratu min saara yasiiru fi'latu min asayri maanaam doxinam doxalinam moo ëmb nag ñu koy askaneen ba jël loolu taarif ci téere yi loolu muy fànn boppam ance siratil muxtaari maanaam ay doxalini yonent bi wal qadami ak ay asaram asar qadam boobu maanaam fi nga dëgg sa tànk ba yëkkati ñu de qadam baa ngi nii dëgg tànk maanaam asar baa ngi nii jeexi loolu yàlla nekk maa ar adal raad fi danu raad ma ngi yëngatu wal warqaa ba tax mu doon taal moom mu tanxibu di duggeetu di way guub gi min hadiliha ngir cuujam ba ñu doon wax hadir te ab rëbb rayoon ko ci jamono no wax loolu maanaam mooy ni ko arab daan nettale rek ba jaraa feeg daw na dam un rangooñ minal xalami maanaam feeg ñu ngi bind ci xalima ndax moom muy sotti ko xalima buy bind arab yàgg na ko néraleeg luy bari di ko tudde wa innahu nag lu am id arada allahu nasatana ba yàlla nam ne sunub sos abaana la feeñal nooral nabiyil alam nooru yonent bi ki ñëpp nga xam mi noorihi jële ko ci leeru boppam mi noorihi idaafa li tamlik leer gi leeru yàlla allahu nooru samawati wal ard ki leer bu waay woote te du jógewul fa yàlla ak lëndëm la loolu mooy min noorihi loolu itam am na xadis bu ñu ci riwaaye xadis nag aajo na ci ña muy seen faat nañu xam martaba xadis ba ndax saxiix la wala mawdu la wala ci seen diggante la nekk mën nay budul saxiix mën nay xasan mën nay daif mën nay ay alqab yu bare am na buñ ci riwaaya jële ci Jabir ibnu Abdullahi ni moo laaj yonent alayhi salaam ni ko awalu ma awalu maxluqin xalaqahu llah loolu danañ ci di salaatu ak salaam yàlla ne ma ar adaradu wa innahu id arada ban ne allah yàlla nashatana abaana la feeñal nooram إن العوالم عوالم تعالى آليها بسيط الكون تموي أسماني وسائلها لسوكم يبقى أشعة أي تنير له طلعت يوخاني جلد من أفضل النسم تنجن دي نيت نجن فتن نيت نسم أمنا نكو وخ جمون أمنا نكو وخ روح ذات الإنسان كوكونا ينغ ne benn waay nee na Jaabir ibn Abdullahi ne dafa laaj yonent bi ne ko lu yàlla jëkk bind mu ne ko nooru nabi yi ka loolu boo yoree ci saa bi ci suuf dana ci am foo ko gis mu wax ko
wa alama allahu hadina nubuwatahu wa Kau bëgg jot seen vidéo yi abonné seen compte Résistant activé notification yi abonné activé